moom la def ci ay délits yoo xam ne nag lañ leen di toppee alaaji wax nga ko laajte nga ko sànq mooy association de malfaiteurs pour organiser et coordonner des activités yoo xam ne kon jaarul yoon illégal bokk na ca nag wàllum góor jigéen acte contre nature yooyu góor ak yooyu waaye itam jël jàngoro yu sida daal di koy wàlle nag ca wàlle goo xam ne kon ci tayeef daf laa neex waaye tamit jël daal maanaam mu ne mettant en danger la santé de victimes identifiées voilà am na ci ay victimes yoo xam ne moom buur xam nañ leen léegi tur yi nag génnagul ci ñi nga xam ñoo leen ñii ñu jàpp ñoo leen wàll tawat ci ca tayeef am na ci ñoo xam ne identifié victime identifié nañ leen yoon ni muy waxee sew mise en danger de la vie d'autrui ok dégg nga waaw chef d'inculpation yooyu nag jàmbaaraamu tuuma yooyu daal xam naa ne la cay toptalu ci daan lu 10 lay nekk di ay lourde peine léegi nag décision beneen boo xam ne amaat na ca alaaji boobu nag moo intéressante moom mooy information judiciaire bi nga xam ni ubbi nañ ko mu ne te loolu nag dafay marquer une étape cruciale d'accord pourquoi cruciale waaw moom mooy information judiciaire maanaam buñ ko xasee ubbi ci lëf waaw daanaka dossier ubbeeku na ci dossier. beneen dossier ci biir dossier waat. dossier ubbeeku na ci dossier. bu jël waneen ñoll nag. voilà lu mën a indi lu ëpp la ne. ramification moom boo ko déggee rek. information judiciaire bokk na ci la ko indi. parce que tey dañ ne woon fii. am na fukk ak ñaar. côté gendarmerie. côté police. am fukk ak ñeent. muy ñaar fukk ak juróom-benn. ubbee information judiciaire ak yamatul ci ñoom. d'accord waaw. te information judiciaire bi li tax mu am solo ak tam mën a dalal xelu askan wi mooy démb seetlu gi lenn la waaw am na ñenn ñoo xam ne ay observateur lañ li ñu tiitoon mooy alaaji ñii nga xam ne dañoo siiw ba pare waaw mënatoo leen a négocier dégg nga loolu alaaji mënoo leen a négocier ñi xas a siiw ñi xas ba pare xas a xam ba pare nooy négocier nu leen nit di négocier amul parce que siiw nañu xam voilà quoi et puis avoué nañu boobee benn mais bu information judiciaire amul ñu ne kon dossier bi foofu la yem ñu bëree bëri dañ doon ragal naan comme que gars yi seen lobby dafa am doole góor jigéen yi procureur mën naa bañ a ubbi kon ab information judiciaire ci lëf li bu ko defee dañ naan ko ràpp kon du dépassé ñii tout à fait déggoom waaw mais léegi su information judiciaire ubbee ko waaw képp koo xam ne tax nga ca te leer na la ne tax nga ca yaa ngay wëri frontières yi yaa ngi jéem a daw attention est-ce que amuñu dama bëgg a daw sax ñu wàññi leen ñaari raison rek dina tax ba information judiciaire war a ubbeeku waaw benn muy ngóor jigéen gi ñaareel bi nag mooy sida gi ñuy wàllaate sida gi ñuy wàllaate nag crime la mais alaaji dafa am loo xam ne nit ñi dañu koo fàtte mooy ngóor jigéen du crime ci réew mi waaw du crime waaw nekkagul crime képp koo xam ne dañ la testé nga négatif déglu li ma lay expliqué waaw képp ku ñu testé nga négatif ne amoo jàngoro sida ñaar jàppuñ la en flagrant délit maanaam bett leen ñu ne ñi ay góor jigéen yu ñu bett ci ab appartement for fa ay préservatif ay lubrifiant dañ leen a bett nii ci benn néeg ñoom ay góor yi neng ñu jàppale nii loxo ci poos ci ñii ñu jàpp nii ñu ci baree bari bu information judiciaire bi ubbeekul woon njortes naa ni day la ngeen ñu doon tiit naan del xool ci ay fan yu néew ñu bàyyi leen parce que góor jigéen dañoo bëri doole góor jigéen dañoo bëri doole mais nekkul crime ci réew mi kon ubbi ko mënut a ñàkk waaw moo tax nga gis ne même bi ñuy wax ne dañ leen a topp dañu ne association de malfaiteurs bu ko waxee mooy ay nit yoo xam ne dañu dajaloo def lu jaaduwul mooy malfaiteur acte contre nature ci sunu yoonu réew nanguwu ko c'est vrai que waxuñu homosexualité parce que l'homosexualité n'est pas un crime mais les actes contre nature dañu ko bannir bokkul ci li nga xam ne nit daf ko war a def rawatina yoon def ci teg ay daan ci sunu réew mais dañ cee teg ne avec transmission volontaire du VIH sida maanaam wàll te tey ko li nga xam ne moom mooy sida nga jaarale ko ci sëy ak sa morom te jëloo protégé wu woo loolu boo ko defee da ngay jël bakkanu nit def ko en danger maanaam bakkanam mi ngi ci xottu gerte moom la ñuy wax mettre en danger la vie d'autrui loolu kon moom moo ci nekk loolu déjà doon nañ ko wax bi ñi nga xam ne déglu nañu leen mais liñ ci dolli tey mooy blanchiment de capitaux
bu ñu ko waxee nag mooy am na koppar gu doon dugg ak a génn. goo xamante ne jaay vidéo te waaw fekkee moom dagaloon ko c'est ça am na koppar gu doon dugg ak a génn goo xamante ne. mi ngi doon jaabante ci biir groupe bi ci anam goo xamante ne moo tax ñu tuddee ko blanchiment de capitaux. maintenant c'est une affaire boo xam ne Mansour lu doy waar. lu doy waar yoo xamante ne aujourd'hui li tax mu doy waar mooy c'est un problème de santé publique. xam nga bu ñu nee c'est un problème de santé publique li ñu war a def mooy approfondir l'enquête et loolu moom moo tax ñu jël dogal dem def instruction parce que instruction bu ñu ko defee mooy lu mu tuuti juróom benn weer lay doon mën na ko ëpp léegi su ko ëppee c'est parce que dañoo bëgg ubbi ab enquête xool ba xam li may bàyyi wàlla xel waaw ñu war a continuer réseau bi waaw xool ba xam parce que tey ci fukk ak ñaar yooyu du ñàkk ne am na interaction bu ñu waxee interaction moom mooy tey am nañu contact ak ñenn ñi ñooñu am nañu contact ak ñeneen ñi encore am nañu contact ak ñeneen boo ci déggee tey ci duñ sukkandikoo rek ci li quotidien yi bind ak information yu jóge ci les procès-verbaux de la gendarmerie ñoo xamante ne maanaam dañuy sëy ak góor di sëy ak jigéen kooku tey ku jigéen ki su ko amee ñu wàllu ko mën na ko xëy na am borom kër ëllëg wala sax moom mu seq ak keneen wàllu ko donc mbir mi luy law la moo tax l'enquête war ci jóg mais mbir mi fi ñu war a taxawaat Mansour bokk na ci en 2019 y a quelqu'un qui a porté plainte en 2019 quelqu'un a porté plainte parce que dafa jàpp ne dañu ko wàllu feebar bi mais cette affaire là est-ce que elle a été étouffée ou pas parce que dama jàpp ne ni ñu ko waxee su fekkee ne ni mu amee noonu y a quelqu'un qui a porté plainte parce que dafa jàpp ne dañu ko wàllu sida su fekkoon ne la police parce que loolu démb Libération wax na ko su fekkee ne kooku en 2019 jusqu'en 2026 ça fait 7 ans su fekkoon ne kooku def nañu enquête ca na mu waree ca moment boobu kon mbir mi du law fii loolu également ba tey mi ngi ci lu ñu doon wax sànq ci ñi nga xamante ne certes ñoo yor suñu kaaraange ñu leen di sant yenn saa yi di leen gërëm waaye yenn saa yi ci yenn doxalin yi mooy beneen bi nga xam ne moom la ñu war a jàngat mooy aujourd'hui information bi ni mu fuité est-ce que c'est parce que dañuy bañ une pression moom moo tax même la presse a eu toutes ces informations ñu teg ko jox ay initiales bu mujj gi ñu joxe des noms complets parce que réew moo xam ne la souvent bu ñu tuddee yenn yi wala ñu tudd ci ñenn ñi da ngay seetlu ne boo moytuwul du mujj fenn mais ce cas-là quand même je pense que ne c'est triste et c'est malheureux xam naa ne yow dem ba tey yaa ngi naan faatu parce que li tax Mansour li tax muy jeune lu mënti doon rek journaliste nga parce que quand on est journaliste malheureusement quand on est journaliste on analyse sur tout et dañuy teg fait le sensationnel pour wax li nga xam ne moom moo am quand on entend des noms yoo xamante ne familiers à nous mooy familier mooy yaa ngi leen di gis ci télé bi yow wax nga ko démb fii déglu naa la nga séq ak ñoom bërëbu liggéeykaay en la personne de Pape Cheikh Diallo pendant des années peut-être même yow à ses débuts day nekk loo xamante ne c'est triste et c'est malheureux mais situation bi elle est comme ça aujourd'hui c'est un problème de santé publique parce que on parle de la transmission du VIH/Sida comme ni ko quotidien yi bindee comme li tax ñu àtte leen yóbbu leen je pense que l'enquête dina xóot ba nga xamante ne képp ku ci laale di nga mën a circonscrire les dégâts mooy fexe ba mbir mi du law ba feebar bi di yegg foo xamante ne tey ku nekk du ci mucc ci li nga xamante ne moom la mën a jural réewu Sénégal alors léegi Alaaji ci ouverture information judiciaire boobu mu ne dafay dem ci beneen étape bu cruciale lan moo tax Alaaji mu war a loolay baax muy nee nañu information judiciaire merci benn magistrat instructeur bi dana tax mu convoqué waat yeneen i témoin ñu bokk la ñii ñu jàpp ah oui ah non mais Salif kii Thiam mi Pape Salif Ral Thiam waaw mais nee na moom wàll na ko gën a gàtt fukki nit te ko ne si mais j'espère que ñëpp ay jigéen la ñu war a doon non affaire góor jigéen moom kay moom moo ko avoué moom moo ko wax mais xanaa doo séq ak nit koo xam ne da ngeen di gisee tëju ci mu néeg def naka sunu noonu mais Alaaji te kooku amatoo contact am wala moom day gëm ni romb benn nit rek ne la kaay ni la kaay logique pour logique waaw moom identité yooyu moom xam na leen mais moom mi wax sax moo tane ah waaw boobu nee na boobooy benn kon témoin yooyu benn dañ leen woo dinañu xama témoin
waaye dana tax tamit ñu examiner preuve bancaire yi dañ ci tudd xaalis bépp vidéo boo def filmer ab góor gu ndaw xale boo doon sëyal envoyé nga ko tubaab bi mu indi la xaalis tubaab bi ñaata xaalis la dugal ci réew mi ak ñoom ñaata lan leen doon jox ci wàllum liggéey boobu. c'est formateur sexuel. ci information judiciaire bi ñu ubbi. waaw ci information judiciaire bi laa wax. dafa généraliser ne lii nii yëpp bu ko ubbee. lii nii yëpp. parce que y a dana deux ama dossiers. waaw ay preuves bancaires. y a deux dossiers. waaye itam danañu topp traçabilité wu capitaux yooyu nga xamante ne ni capitaux présumés blanchis xaalis boobu ñu nga xam ne xaalis bu salte la. te parce que dafa mel ni Fatou 2 dossiers la mais seli bu yoon la. waaw da ngay continuer seli bu yoon la c'est-à-dire que benn maf bi la. c'est que ñii dañu tombé ci loxoy waa gendarmerie. ñii tombé ci loxoy waa DIC. affaire yi di dem ba dugalante commission rogatoire bi France envoyé. mu am ñaari juge ñaari greffière ak 10 agents policiers. judiciaires benn këf ki la ñuy topp. et ki déclenché dossier bi nekk DIC ak bi nekk section recherche bu kii benn tubaab bi la moo tudd nan. mais ñaar yi. nu ñu leen déclenché bokkul. waaw c'est 2 dossiers distincts. waaw moom la benn bi wax nga ko la police. benn bi muy le cas de cette commission dont tu parles. voilà ba nga xam ne France la jógee ñëw. voilà beneen bi c'est la gendarmerie. boobu moo concerné les cas Djiby Dramé Pape Cheikh Diallo. mais yenn yi la. les manifestations bokkul le cas bu ñoom Djiby Dramé Pape Cheikh. y a quelqu'un moom moo def une dénonciation. à la wax ne ñi mi nañu xool ñu teg ko loxo def enquête xam ne dafa am feebar bi loolu mën na nekk ku ci nekk mën na nekk ku mënti doon. beneen bi comme ni nga ko waxee c'est bien maanaam dafa am traçabilité bu baax maanaam dafa jóge ci ab dëkk jóge ci ab enquête ñëw daanu ba ci réewu Sénégal. waaw alaaj continuer ci kii léegi beneen bi mooy jàngoroy sida bi tas. noo ko wéyee sax. jàngoroy sida bi tas. enquête judiciaire. jàngoroy sida bi tas. information judiciaire. jàngoroy sida bi tas. mais xam nga benn mbir alaaji démb dama ko fàtte mbir mi dafa mujj sax soppeeku nekk ñetti dossier bii police bi gendarmerie. dafa am benn troisième bi tam mbirum góor jigéen la ba tey. dafa am benn waajoo xamante ne ni. dafa dugg ci benn lien. doon fa wut daal ab soxna. yàlla ma yàlla ngeen jégal ma yàlla ma yàlla jégal benn prostituée daal. maanaam nee na pour faj soxlaam. contact ba mu am ca lien ba nag góor la pour ku góor kooku lijjantil ko. ñoom ñaar ci tribunalu Guédiawaye ba de. ñoom ñaar ñu nekk ca loola. pour mu wutal ko lii. ba faf ku góor ko mu fekki woon pour mu wutal ko. non ne ko man góor jigéen la. waa ji ne ko non man wutuma góor nag man jigéen laay wut. waaye ca waxtaan jooju ca la ñu ne. ba rayante dox seen diggante ñoom ñaar problème mu xaalis. dëkkandoo yi dégg coow li boole leen police ñëw ramasse leen. wàllum góor jigéen ba tey. ca bërëb ba encore ba léegi nii. léegi information judiciaire bi alaaji boo ko ubbee. presque dossier yëpp nag dafay mujj di daje parce que cercle la ñoom dañuy xamante. dossier wu gendarmerie ba day mujj mbëkk dossier police ba. dossier police ba mujj mbëkk dossier gendarmerie ba. diw mi kenn ca ñee mës nañoo laale. diw mi kenn ca ñee mës nañoo laale. nga ni booy raal Thiam moom. waaw ba ñaar fukki at ak benn. nee na lu gàtt moom wàll na ko fukki nit. waaw. une dizaine ça veut dire que c'est plus de 10 waaw personnes. gën a gàtt laa wax gën a gàtt. gën a gàtt moom mat na ko. léegi nag mais moom ñooñu te moom moo wax loolu est-ce que ñeneen ñi tam waxuñ ne ñun tamit wàll nañ lii kii ak kii. mais démb dégg naa la ci 2A TV ngay wax ni am na benn liste bu ñuy foogandi ni mënees na leen a tudd ñu nekk ci ay rajo ñu nekk ci ay administration ñu nekk faneen ak faneen. xam nga alaaji dañuy faral di wax naan lii vie privée wu doomu aadama la bu demee nag ba laal santé publique alaaji. dootul nekk vie privée. waaw nekkatul vie privée. c'est ça aussi. ça devient quand même un problème de santé publique. dootu ko nekk bu ñu waxee ne ab communicateur traditionnel dafa feebar d'ailleurs fa mu doon liggéeyee ñu ne non hémorroïde la lii moo gone nga am 13 ans waaye fexe nañ ba layal ko loolu fii la am. gone nga am 13 ans. soriwul sa rajo bii nii revue de presse nañ ko fii barki démb mais ñëpp a toog layal ko wax ne non c'est pas vrai li d'ailleurs lii rek bi mu amee commencement bees rakintak am nañu bind texte am ñu def vidéo c'est pas vrai non du moom lii Samba Kodo Ndiaye ginaar ki nenam
bu laalee santé publique wala mu laal loo xam ne moom sawaay ay affaire u diine ak yooyu man mbindeef mënu ma cee tere wax